أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaara di leen jaajëfal bu baax di leen baal xaq bu baax te di leen baal di nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi safoo site bi di jiite si nuyoo bi nag suñu mag Serigne Modou Gueye di ko ñaanal nag suñu borom subhanahu wa taala barkeel liggéey bi bi barakati Seexul Xadim mu mel nii na dafa sàkkoon ci ñun am benn waxtaan bu ndaw buñ ko tënkal ci Ashura mooy wala Tashua moom la ñuy wax ci olof tam xarit ak tam ñaret mais guddik tam xarit ak ba xëy suba ga mu doon bis boo xam ne nag moom la ñuy feetoo na dugg nañ ci atum jullit ñi muy atum 1444 mu doon loo xam ne nag ñun jullit ñi suñu fet la am xew-xew yu bari yoo xam ne xew na si waaye tamit ñi am taxawaay bu am solo boo xam ne war nañ ko see taxawee ba suñuy njaboot yëg ne ñin am nañu at comme ñeneen ñi ni ñu amee at bañ a saggan ba jël ba ni ñuy góorgóorloo ci feetu tubaab yi fexe ba dañu feet suñu feet gi ñuy feete ko ndax bis la boo xam ne dafa ràññeeku lool ñi bëgg yu mel ni berndeel sa njaboot yaatal leen si muy taw siixul ayaal dañ ko si soxla bu baax a baax a baax ci njaboot gi nga xam ne yaa leen di dundal loolu dañ ko si soxla ci bis boobu ba tax na war nañ see bàyyi xel bu baax ci wàllu woowu waaye fexe tamit góorgóorlu ci jaamu yàlla ci bis boobu ndax dafa làq ay ngëneel yu bëree bëri ndax moom Tashua gi saxal nañ ne dañ koy woor na ko noonu tamit Ashura gi saxal nañ ko dañ koy woor waaye woor Ashura gi moo gën Tashua gi moo tax Sëñ Tuubaa ne wattafaqu fi fadli Ashura ala alladi yudaa bi Tashua nee na gënale nañ ci dëppoon nañ ci ngëneelu Ashura ci Tashua Ashura mooy bisu fukkeel bi mooy bis biñ Tamxarit ba ci suba gi ndax moo gën a bëri ak yool kon nag na ngeen ko saxal di ko wooral diiru jamono moom nag bis boobu nga xam ne mooy Ashura googu am na fukk mbir ak benn yoo xam ne toxal nañ ne dañ ko si def bëgg nañ nga woor si comme nañ ko leeraloon sànq ak nga julli si say rakaa ak nga jokk si mbokk fexe say mbokk nga jot leen wala nga déplacé wu fekk leen nuyu leen si at mii bi bees mii loolu bëgg nañ ko si ak bëgg nañ tamit ku si sangu bëgg nañ tamit ku si saraxe bëgg nañ tamit ku si leewi ay we naka noonu bëgg nañ ku si tusngelu naka noonu tamit bëgg nañ ku si seeti ku wopp ku seeti malaat nag nuñ koy seetee dañuy wax ne boo fa àggee jarul nga fay toog bu yàgg wala nga xëy waxtaanal goo xam ne naa nga diw lii moo ko daloon ba faatu na di ko fàttali waaye ni ñuy seetee malaat daal moom da ngay dem rek yëglu xam ne yaa ngi koy bàyyi xel ñaanal ko bal sax li léegi bëggoon mën na ñàkk a gis mu gën lu dul nag moom dafa sax ko wéttali ko yow noonu la ñuy seetee ku feebar bu sax ko wéttali ko yow kon bu baax na nga toog wéttali ko waaye nag noonu tamit bëgg nañ tamit ku si siyaare borom xam-xam xaalim nga siyaare ji ko loolu dañ ko si soxla bu baax a baax
alim bi nga xam ne mooy ki ràññeeku nekk sa koñ wala sa dëkk wala sax ki la jàngal alquran nga fexe yónnee ko dara wala nga dem fekk ko fa nuyu ko siyaare ko wala sax sa sëriñ bi nga jébbalu wala sax koo xam ne dafa loolu dara waaye xam nga ne alim la mi ngi yëngu ci domaine islam bi nga siyaare ko loolu dañ koy bëgg ci Ashura googu naka noonu tamit bëgg nañ ci ku raay bopp jirim boo xam ne julit la nga raay boppam loolu nag bu ñu waxee raay bopp gi waxuñu raay bopp noonu kese waaye dañuy bëgg nga raay bopp mu ne teg dara ci loxom pour nga mën a fàttaliku xam ne yow yàlla defaloo ko lu tax mu bàyyi fi say wayjur moom defu ko lu tax mu ñàkkaloo ko ay wayjuram loolu nga def ko siyaaree ko donc noonu tamit jàng suratul Ixlaas junne yoon ci bis boobu tamit dañ ko si bëgg loolu nag dañuy wax ne bu jant bi sooyee ba keroog bi doon suur ba jant bi di sooyee na maanaam bisu Tasuwaa bu jant bi fenqee rek bu jant bi sooyee rek ba beneen muy Ashura gi mooy fukkeelu fan bi ba keroog jant bi di soo rek foo ko si mën a dugal rek bëgg nañ ko nga def ko si junneel Ixlaas loolu suñu Tuubaa saxal na ko naka noonu tamit bëgg nañ nga yaatal si say njaboot ci dund gi bu baax a baax ñi lekk ba kontaan naan ba kontaan ñime la bal sax nga toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom yaatal leen loolu bañ yëg ne am nañ ak feet yëg ne daal tey bis la bu màgg ci islam loolu dañ ko si bëgg bu dee sango mi ñu waxoon nag wax nañ ne dafay fekk ak ràgg bu dee tisngalu nag moom dañuy wax ne dafay fekkal ak day jeñ ak gumba bu fekkee nag yaatal njaboot gi nag dañuy wax ne dafay yokk wërsëg kon yooyu mbir la yoo xam ne dañ ko see war a bàyyi xel ci bis boobu comme ni ma ko waxee woon sànq dégg nga bis Ashura googu ba tey am na mbir yu bëri yoo xam ne moo si xew ba tax na ñi koy fàttaliku ndax bis la boo xam ne suñu Boroom subhaanahu wa taala da see feeñal ay kam ci mbir yu bëri ci bal ci yenentu yi dafa xew ci lu weesu bokk na si gaalu yenentu yàlla Noox gi wax nañ ne ci suur boobu la teer Noox ab yenentu la woon boo xam ne da doon woote diir bu yàgg ay nit gëmuñ ko alxam wax na sax dem na ba nga xam ne danaa wa inni kullamaa da'awtuhum li taghfira lahum ja'alu asaabi'ahum fi aazaanihim wastaghshaw siyaabahum wa asarru wastakbaru istikbaara dem na ba sama borom ñii daal saa yi ma leen wooyee pour ñu ñëw jégalu la dañuy jël seen baaraam yi di ko sakk seen nopp yi ngir bañ maa dégg bal sax duñ si yem waaye dañuy jël seen yére yi muuroo ko seen bopp yi ngir bañ a di xeetale ko maanaam bañ maa gis nuuru seen bàkkaar yi ñu laan def daal di rëylu nga xam ne moom Alxuraan wax na ne woote na lu tolloog junni at yu manqué juróomi at daanaka ñu néew ko topp wala qad arsalnaa fiihim wax na sax fa labisa fiihim alfa sanatin illaa xamsiina aaman dégg nga fa labisa fiihim alfa sanatin illaa xamsiina aaman mooy dafa sax si ñoom junni at yu manqué juróomi at te lu néew a ko gëm yàlla dogalal nag dem na ba si kanam sax ba naan ko yow Noox bu fekkee li ngay wax dëgg la indi sa mbugal li nga xam ne moom ngay wax ne sa borom dana ko indi waaye mu ne leen xaar leen nag incha allah da ngeen gis ba mu demee ba nga xamee ne nag suñu am na ndigal suñu borom subhanahu wa taala wax na ko mu yett gaal gi waaye nag ba mu commencé yett gaal gi wa yasna'ul fulka wa kullamaa marra alayhi mala'un min qawmihi sakhiruu minhu qaalu in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kamaa tasxaruuna fa sawfa ta'lamuun loolu la leen wax ak tamit loolu lañ ko wax nga xam ne ba muy yett gaal gi ku ko romb rek ci mbooloo ñi nga xam ne ñooy ay nitam yu mu doon woo dañ koy xaqataay di ko kekkatu naan waa yeneen bi kon suñu yett gaal ci la mujj ak wooteem gu réy gi yëpp léegi fi ñu doon day yett gaal mu ne leen in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum fa sawfa ta'lamuun bu fekkee da ngeen ñu ree ñun tamit ëllëg dañ leen ree te da ngeen xam dégg nga
waaye nag ci tënk rek comme que xiste bu gudd la dem nañ ba nga xam ne sax ba mu paree ci gaal googu avant muy am ndigal suñu borom di ko wax irkabu fiihaa bismillahi mujriha wa mursaha inna rabbi la ghafurur rahim ñoom dañ laan dem àll ci kaw ci biir gaal googu ba mu fees tepp suñu borom wàccee ci ñoom ak feebar bu doon tey nga ne ràmm la wala waga la nga xam ne seen yaram yëpp day def ay góom di xeele ko waaye suñuy borom ci kamam rek def kenn nit dem si gaal ga di faj aajoom ak weñ daal di béye ko ci dem àll daal di dal ci kaw mu wér mu gisaat ko mu wér mu daal di jël band di teg si dem àll di teg ci kawam ba yaramam yëpp wér mu génn gars yi gis ko ne ko yow ni nga mel mu ne ko si gaal waajee doon woote nu boobu de fa laa demoon lañ fay def daal tax ma gis ne mi ngi wér ma daal di ko teg sama yaram mu wér ñoom ñi nga xam ne ñoo loon ko def daa ngëree ñëw yu ñëwaat tànqaat dem àll yëpp riiboo ko ngir wér ñoom it ba nga xam ne dem na ba seet nag suñu borom subhanahu wa taala daal di ko wax ne ko irkabu fiihaa bismillahi mujriha wa mursaha inna rabbi la ghafurur rahim mooy waral gaal gi yaa képp ku la gëm rek na ngi si dugg nga xam ne moom la wax ne way tajri bihim fii mawjin kal jibaali nga xam ne moom gaal gi dafay daw ci douze géej yoo xam ne ni muy duuroo dafa mel ni doj xam ngeen ne douze géej ni mu amee doole mën naa daane gaal waaye gaal googu xuturul bismillah ci lay dawee ci lay teere kon géej gi li muy duur ba mel ni doj du si mën dara dégg nga xam ne noonu la yàlla def ba nga xamee ne war na ci gaal ak ñooñam ba jàll wa qiila yaa ardu ibla'i maa'aki wa yaa samaa'u waqla'i wa qiila al-maa'u wa qudiya al-amru wastawat ala al-juudi wa qiila bu'dan lil qawmi zaalimiin Buur bi subhaanahu wa ta'aala dafa wax ne ko yaa ardu yow suuf bu dékkul yaa ardu ibla'i maa'aki maanaam génneel sa ndox sottil sa ndox yow asamaan bu dékkul yàlla noonu leen toroxe la ñoom ñu nitu noox ya waaye gaal ga daal di teer ñi daal di mucc nga xam ne dañoo nekkaat ñeneen nga xam ne noox woote ba nga xam ne sax dem na ba mer na ko rabbi laa tazar alal ardi mina kaafiriina dayyaara bul bàyyi kenn ci yéeféeri ndax na innaka in tazarhum yudillu ibaadak ndax ñoom boo leen fi bàyyi dañuy yàq sa jaam yi rek wala yalidu illaa faajiran kafaaran duñ jur ay kàccoor ak yéeféer rek dem bay jégal ba ne rabbi xfir wala man daxala bayti mu'mina wal mu'minaat nga xam ne sax moom nit yi sax jéemul leen ñaanal njégal ngir jéppi leen góob ba ma koy wax jégal ma dafa rabbi xfir lii wala waalidayya jégal ma sama ñaari waajur wala man daxala bayti ak képp koo xam dugg na sama kër wala mu'mina wal mu'minaat wala rajula saalihin tabax ñoonu la jégalu nga xam ne sax doomam ci la ci gaay yéeféer ci la bokkoon nga xam ne ba nga xamee ne dem na ba nga xamee ne war na ci gaal gi wa naadaa nuuhun ibnahu wa kaana fii ma'silin yaa bunayya irkab ma'anaa wa laa takun ma'al kaafiriin loolu la ko wax da ko yow sama doom dafa woo doomam moom noox ne ko yow sama doom bul ànd ak yéeféeri ñëwal nga war suñu gaal ànd ak ñun doom ñu ne ko daal sa aawi ilaa jabali ya'simunii minal maa'i man daal damay laqatu si gannaaw doj bi daal dana mucc si ndox mi mu daal di wax ne laa aasima al-yawma min amrilaahi illaa man rahima tey de yàlla du muccal kenn lu mooy koo xam ne yàlla yërëm na ko wa haala baynahuma al-mawju wa kaana mina al-mughraqiina duusu géej boobu daal di dox seen diggante doom ñi daal di lab nga xam ne moom si gaayam yooyu la bokkoon kon ak yenentu boobu nga xam ne wootem bi nu mu yàggee ak histoire am nu mu métti ak ay nitam nuñ ko xeexee bis bi nga xam ne mooy bis Ashura ci la gaalam googu teere woon dégg nga ci la gaar googu daal di teere xista yi bëri na loolu waaye comme que temps bi dafay kii dañ si jël yenn rek wala yenn yi ñu mën a tudd ñu tudd ko yenn ñi jaar si noonu rek bokk na si tamit Moussa ak Firawna Moussa ci la xare géej googu noonu dégg nga xam na ndiri bi asaakal baax fan falaxa fa kaana minal mughraqiin nga xam ne ba ko Firawna toppee ak si tënk rek ba ko Firawna toppee
suñu borom subhanahu wa taala da ko waxoon dóoral yar bi ci géej gi ba mu ko dóoree yar bi dafa daal géej gi dafa daal di xar mu am yoon mu daal di fa jaar Firawna daal di lab dégg nga xam ne ñoom ñaar ñu yàgg lañ xista bu gudd lañ Firawna demoon na ba nga xam ne bokkoon si kàccoor yi nga xam ne kàccoor bu gën a mag ci kàccoor mais moom demoon ba nga xam ne sax bañ ko xibaaree na ko yow ku lay foole at yi lay judd dafa fexe at yooyu noonu képp ku judd ci guddi di góor mu rayal waaye yàlla si kàttanam rek Moussa mii nii judd na ci at yooyu yàlla def kàttanam rayuñ ko mu yaroo ci Firawna bala sax yaayam mi ko jur sax Firawna da ko jëlaat di ko fay mu di ko nàmpal wa awhaynaa ilaa Muusaa an alqi asaaka wa awhaynaa ilaa Muusaa an ardi'ihi fa izaa xifti alayhi fa alqihi fil yammi boobu laa bëgg a wax wala taxaafi wala taxzani innaa raadduuhu ilayki wa jaa'iluuhu minal mursaliin faltaqatahu aalu Firawna liyakuuna lahum aduwwan wa hasanan inna Firawna wa haamaana wa junuudahumaa kaanuu xaati'iin wa qaala imra'atu Firawna qurratu aynin lii wa laka laa taqtuluuhu asaa an yanfa'anaa aw nattaxizahu waladan wa hum laa yash'uruun nga xam ne ni ko Alxuraan nettalee mooy dañuy wax ci wax yonent yàlla yaay yonent yàlla Moussa ne ko nampala sa doom yi bu fekkee da nga ko ragal rek sànni ko ci géej gi te bul tiit bul jàq ñi ñoo la koy joxaat te dañ koy def ci yonent yi yàlla digal ko lool nee na ba mu ko sànnee nag faltaqatu aalu Firawna waa kër Firawna daal di ko for yàlla da ko def ngir aduwan wa hasanan lahum mu nekk ak noonu ci ñoom ak seen njaaxal te Firawna ak armée bi dañoo nekkoon ñu juum daan rey rek waaye ba mu ñëwee ba for ko rek ñoom mosu ñu am doom Firawna ak doomam wa qaalat imraatu Firawna qurratu aynin lii wa laka laa taqtuluuhu soxna si daal di ko kii de moom mën nañu ko bàyyi kii moom dafa nu mu rafetee nii sedd na ko lool bu ko rey amaana mu jëriñ ñi ëllëg asaa an yanfa'anaa aw nattaxizahu waladan wala sax ñu jàppee ko doom te ñoom yëguñ li yàlla nar noonu la demee ñu bëgg ko nàmp amul kenn ku ko bëgg a nàmpal ah waaye bañ demee ba di ko ba si kanam am ku leen xaaral ma teg leen benn meer boo xam ne daal si koñ mi la nekk bu demee yaakaar naa moom mun faa nàmp te kooku mooy yaa yéen yàlla Moussa kon Moussa ak Firawna moomu Firawna ci suur bi la lab Moussa si bis bi la mucc dégg nga naka noonu tamit Isa mi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala da ko jaarale ci Mariama moo xam ne dafa judd te amu toog moom mooy ki nga xam ne dafa judd te ànd toog amul way jur bu góor si bis boobu la gën a jamono nga xam ne moom Isa mi bis bi la gën a jamono nit ñi daan nañ tuumaal yaayam ne ko daal moom jaaxal nañ waaye suñu bor ba muy àtte ci moom si jëmmi Isa ci la àtte boppam ndax moo wax ne man kaana fil mahdi sabiyya boobu moom mi ngi ci laltaayu nekk gën inni abdullahi aataani alkitab wa jaalani nabiyya wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bi salaati wa zakaati ma dumtu hayya man de jaamu yàlla laa rek jox nañ ma téere def na ma yonentu ñi def ma nekk koo xam ne dama barkeel fu ma mën di nekk dénk ma julli ak asaka li fekk maa ngi dund kon moom Isa moomu si bis boobu ci la mucc naka noonu tamit Yunus moom itam ci bis bi ci la ko suñu borom subhanahu wa taala génne sa jën woowu nga xam ne ko gëqoon nga xam ne dañuy wax ne daal dafa nekk yéegoon si gaal gi dem ba si kanam di xaw a diis ñu ne am na ku tooñ boromam fekk ñoom loolu lañ nga def ñu wasale bant mu dal ci kawam ñu sànni ko jën bi daal di ko wan waaye nag bëgg jën bi wannee mun dafa nekk di sàbbal boromam mooy Alxuraan wa zannun idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fa naada fi zulumaati an laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin si la sax ba nga xam ne wax na si feneen sax ne fa lawlaa annahu kaana mina musabbihiina la labisa fi batnihi ilaa yawmi yub'asuun bu bokk nañ sàbbalkat li ko day sax si biir jën ba keroog bis penc
waaye sàbbal gi mu sàbbal moo tax suñu borom daal di ko mujjal bis bi nga xam ne mooy bis Ashura goog ci la muccee moom it sama borom subhanahu wa taala tamit si la ko jéggalee nag doon tamit Yusuf alayhi salaam bis bii nii ci la génnee woon ci kàmb googu nga xam ne ci la ko ay mbokkam sànni woon bañ ko ba nga xam ne dañ ko bañ lool waaye gis ne bàyyam da ko gënale seen bàyyi da ko gënale ci seen kaw bañ àbb ko seen bàyyi dem ba si àll ba daal di ko sànni wàll ko fii xëy na jub bi yàlla tax xiiru ba nga doon loolu Alxuraan a nettali bañ ñëwee wax seen bàyyi naa ko daal kii nag tili yi ñoo ko lekk ndax dañoo rey ab till daal di taxal dara ci Yuusuf daal di ko xawoon waaye bàyyam xam ne dañuy fen ñu ne fa akloo siibu wa anta bi mu'minin lanaa walaw kunnaa saadiqiina te yow sax xam nañ ne gëmooñu waaye donte wax nañ dëgg sax xam nañ ne gëmooñu waaye ni mu mënta mel till yi lekk nañ ko waaye ñoo ko sànni ci géej gi bis boobu si lañ ko sànni woon ci bënn boobu muy kàmb googu ba tey Ibrahima xalilullah bis boobu ci la ko sama borom subhanahu wa taala daal di ko muccalee ci safara suus Ibrahima moom ku yàlla woola maanaam ku wéetal boromam la ci fànn yu bëri ci alquran ay ayat yu wuute yoo xam ne day wane Ibrahima nu wéetalee boromam waaye ci tënk rek ay way juróom dañu nekkoon jaamu ko du xërëm nga xam ne nu nekk sax woowee na leen ko yaa abati yasa Maryama yëpp woowee na ko laa ta'budu seytaane inni axaafu inni qad jaaka minal yooyu yëpp wax na ko waaye bàyyi bañ ñu di wuy bal sax wax na ko atattaxizu asnaaman aalihat inni araak yooyu yëpp wax na ko woowee ko nu nekk waaye dem ba si kanam ci suratul Anbiyaa yi nettali baa ngi fa moom itam ci lañ ko dugalee ci safara si waaye suñu borom subhanahu wa taala da ko daal di muccal ni ko dugalee safara mooy nag bàyyam dañ naan ko wax dama jaay xërëm mu nekk fa maanaam di tappale di jaay maanaam lu mu bëggul rek di ko jaayee noo xam ne daal moom du jar ndax nu mu koy waxee ke moom ku ko dégg xam ne du jar ci noonu la nekk benn suur ñoom ñëpp génn mu fexe ba des fa rek ñëw mab bu seen xërëm yëpp ba mu des bu mag bi ah ñi ñëw mu ne leen fasaluhum in kaanu yantiquun laaj leen ko bu fekkee moom day fay wax rek amaana mu xam na lu jëf kii nga xam ne sax ñoom seen jëm bopp ña ko wax laqad alimna maa haa'ulaa'i yantiquun xam nga ne yow xërëm yi duñu wax noonu lañ nekkee ba seytaane dox seen diggante ñu daal di wax ne daal kii daal lakk leen ko daal di taal safara bu yànji mu ko fa lakk waaye sama borom subhanahu wa taala ci la ka muccale ndax dafa wax ne xul naa wax nañu yaa naaru yow safara si kuuni bardan wa salaam ala Ibrahima nekkal di sedd ak jàmm ci Ibrahima moom ci la ko sama borom subhanahu wa taala muccale na ko noonu Idrissa tamit ci la ko yàlla yëkkatee mu jëm si kaw na ko noonu tamit Iisaa mi nga xam ne nasaraan yi dañoo wax ne mooy seen Quran boobu moom lañ daaj Alxuraan ne leen déedéet wa maa qataluhu wa maa salabuhu walakin shubbiha lahum daaju leen ko rayu leen ko waaye yàlla da ko niru la kenn ci yéen rek waaye li am ci dëgg la moom mooy bal rafa'ahu Llaahu ilayhi yàlla da ko yëkkati jëmee ko si moom yëkkati ko nga xam ne moom la sama borom subhaanahu wa taala defoon si bis boobu la amee ba tey Daawuda alayhi salaam tooñam googu nga xam ne defoon na ko moom it si la ko sama borom subhaanahu wa taala jéggalee bis boobu tamit ci la ñuy woddee Kaaba gi nga xam ne mooy Kaaba Makka gi ci la ñuy dindi malaan gi daal di ko muuraat mu dem bis boo xam ne daal bis bu bëri ay xew-xew la waaye tamit nekk xew-xew yooyu yëpp nag li si ëpp nekk xew-xew yoo xam ne yu baax la yoo xam ne day wane mucc ak yenentu wala naax saayu ak saay-saay
daanaka rek loolu moo si feeñ kon ñi ngi jégalu ci guddaay bi loolu daal lañ waxoon ne dañ ko si jàllale ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaar ñëpp siyaar sëñ Modou Guèye bu baax a baax di ko jaajëfal ci liggéey bi di ko ñaanal bu baax a baax liggéey bi nga xam ne doon na ko tàmbale jéego yi nga xam ne moom lay dox gis nañ ne jéego yu am solo la ñu ngi koy encouragé mu gën see góorgóorlu ci domaine yëpp rek muy domaine diine ji ak domaine aada ji ak domaine politique bi yooyu yëpp rek mu si góorgóorlu di ci liggéey askan bi comme nu mu ko tàmbale ñu ngi jégalu mboolem koo xam ne dégg na suñu kàddu lu ci rafet na ngeen xam ne suñu borom la lu ci ñaa ngeen xam ne si ñun ñii la gàtt xam-xam lool fasaxaati lool loolu kooku ñaar yooyu boo ko dajee ne da ngay wax kon bëri njum na dafa yomb ci yow ba tax na ñu ngi jégalu ñëpp in uridu illa al islam maxtataxtu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh